xool ca bàyyi moom ca doom li gis mu daan jëfoo jox nañ ko sëñ Basiiru Ndaw te doy na waa Daaru. ngir ngeen mën di jot mboolem xew-xew yi nga xam ne day xew fii ci Daaru Salaam El Hadji Omar Ndaw ngeen mën di ko am direct ci YouTube bi da ngeen di abonné ci seen bi di TVKBN te bu leen fàttee bës cloche bi te di aimé vidéo yi te di ko partagé. suba la aljuma ku la ci gis mu ne ku la ci gis du dem safara inshallah du dem safara digleem yi lépp war na ku dip jullit farlo ku tarde woon ca nit ndaw gaawal ca basama ndaw la dal la woon ba muy ndaw mag ñi ñu wax loolo njëriñ la am lorut kenn xut boo ko yar xamut kem demut fanen di wut len ci kenn moo doyloo ku tarde woon ca nit ndaw gaawal ca bas Omar Ndaw laf daal la woon ba muy ndaw mag ñi ñu wax loolo mais itam kii moom kër gii moom fu leen gis ndey lii yàlla joma ndaw li ndey lii fu ñu leen gis ndekk dara joma ndaw la ndekk tariqa lu ci man bëgg nañu dimbale ko ci ndeg yàlla ak rasulullah ak Seydi Hadji Omar ñoo dañuy wax ne moom sunni yu la ndox mu ne loolu Seydi Hadji Omar bëgg sunni yu la bëgg ndax ci sunna ci la mas a toog kenn mosu koo gis ci la duur sunna noonu Seydi Hadji Omar noonu tànkam bi nga xam ne teg na ko siraatal mustaqim du tànk mukk ci sunna si rasulullah sallallahu alayhi wa sallam loolu la Seydi Hadji Omar waxoon am ngeen koo xam ne mu ne yéen am ngeen koo xam ne yàlla leen ko sédd yàlla nag su la séddee fa ngay séddoo lam la sédd Seydi Hadji Omar noonu la am na ku ko mas a wax ne dafa amul benn tukulóor bu ko ne mu ne tukulóor bi dafa ñëw ne am na dégg na benn muqaddamu tijaan bu nekk penku ñooro te dalal jàkk maa nga dégg ko dëkk na naa la siyaare Seydi Hadji Omar ne tukulóor bi man de muqaddam laa boo xam kii ma jëkki nii ak jàkk ci nii daloo soo la maa woon wépp nga génn dajeeg Cheikh naa tijaan yi ci buntu jàkk du yeesal mbir bi ma la jox mu ne ni jàkk boobu nag mosul ko dégg ku ko am mu ne loolu la ko dégg ku ko am kenn mënu ko wax ne moom Seydi Hadji Omar Malick Sy kenn mënu ko wax jàkk joteewul ak kenn dara lépp lu ma baaxal yàlla baaxal rasulullah sallallahu alayhi wa sallam baaxal yàlla baaxal rasulullah moo ñu ko tàggatal ñu yëg ne digg bi la tey waliyullahi wa mel ni waliyullahi yi jàkkee ci xam yàlla xam rasulullah sallallahu alayhi wa sallam liggéey diina tey xaqatu xamut fii mu bëgg sampal ñu fi koo xam ne fi mu sampee reenam ya mu nga tegee banqaas ya ca kaw sharia waaye reeni ci xaqatu lay daje muy Mawlana Seydi Hadji Omar baayam ko doon tumaranke boo xam ne kenn mos na gis ak tumaranke xamuñ lu doon ci nit yàlla ci mbaaxam mu tàggat koo xam ne Cheikh Omar Fouti ca la bokk desat boo xam ne cedam doomi mbokk la de wër kër gu nekk dem na ca Seydi Hadji Omar daan na wax ne su bayee ko an Mali moom góor gaawal lay def Kaolack yaay bu daa digg tabax yàlla tàggat mu digg ndaama gi dëgg maam Hari daaw jox ko leen ko jox inki wul ko woon ñaari mu xamal ba ko joxoon yàlla ci mbaaxam góor gi wóor ba ci góor gi da dox benn naawel fekk sëñ bi jaamal inki ko ko jox ko sëñ Sunatu Sofiya li mu ko jox lu mu ko njëkk a wax mooy laqana rabbul izzati Jibrila laqana Jibril annabiya لقنا النبي صلى الله عليه وسلم علي بن ابي طالب لقنا علي بن ابي طالب حسن بصري جميل شيخ وجه محمد الكردي محمد الخالي شيخ عمر فوتي عمرو شيخ غور سيدي على جمال سيدي على جمال سيدي على جمال بكا سبارام بصير سيدي على جمال
Basiru yow mu ne ko yow Basiru man Ara Jomar góor gi Amadou Cheikh Omar Fouti Mamadou Khali Cheikh Tidiane mu ne loolu lépp Basiru ndax du juróom-ñaar mu ne akay mu ne ko bokk nag li ñoo wax ne fañ koy def ajuma wala altine Cheikh Tidiane la yàlla mayoon ma xam moo xam bu ko gis ci bis yooyu da nga demal teew ba mu mat juróom-ñaar boobu la secret ci juróom-ñaar yi boobu mooy ba tey juróom-ñaar ku leen gis demal sa Cheikh Yàlla Jomar ko wax fii ci buntu mu ne muur ngeen am nangu leen naan ngeen muur ngeen téye ko ba mu fi nekkee li mu wax ngeen def lu mu tere ngeen bokk mu génn jamono 77 ngeen téye xalifa bi ba 2004 lu mu wax ngeen def dem wàcc barki dem ngeen ne seen façon ci doom yi fi des gërëm nañ sant nañ te itam bu soobee yàlla da ngeen gën a gërëm da ngeen gën a sant yàlla bu baax mu ne moom nii mu ne moom bi de waaye dégg ngeen mu ne moom nga tuuranke la mu ne moom nga tuuranke la ku ko seetu barak doo ko fa fekk day ku koy wut wut ko fi yàlla wut ko fi Rasulullah wut ko ci Alxuraan wut ko ci Seydi Yàlla Jomar Ndaw mu ne foofu da mën a ne mën ta jotee keneen leneen wan mën na ànd ak yéen tey waaye mën na ànd ak yéen tey dana ànd ak yéen ba ngeen jëg na ànd ak yéen te su ànd ak yéen yaakaar na ne barke Seydi Yàlla Jomar Ndaw lu ngeen mel ren da ngeen mel lu ngeen déwén mu ne moom doo xam ne mos leen ko xam ci moom bi muy nañ sant tey doy loo ku tardé woon ca nit ndaw gaawal ca Bas Omar Ndaw laf daal la woon ba muy ndaw mag ñee ñu wax loolo njaaraama yéen suñuy baay yi xàlle yoon wi ba wéy teetal ko ndaw ñi bañ wéy nañ sant tey doy loo ku tardé woon ca nit ndaw gaawal ca Bas Omar Ndaw laf daal la woon ba muy ndaw mag ñee ñu waaye na ta jaamoo yàlla bokk ci yare aliyen ni waay daal la woon ba muy ndaw mag ñi ñu wax loolo jaaraama yéen suñuy baay yi xàlle yoon wi bam rëy tegtal ko ndaw ñi bañ way nañ sant tey doy loo ku tardé woon ca nit ndaw gaawal ca Bas Omar Ndaw laf daal la woon ba muy ndaw mag ñi ñu wax loolo jaaraama yéen suñuy baay yi xàlle yoon wi bam rëy tegtal ko ndaw ñi bañ way nañ sant tey doy loo ku tardé woon ca nit ndaw gaawal ca Bas Omar Ndaw laf daal la woon ba muy ndaw mag ñee ñu wax loolo jaaraama yéen sunuy baay yi xàlle yoon wi bam rëy tegtal ko ndaw ñi bañ way nañ sant tey doy loo ku tardé woon ca nit ndaw gaawal ca Bas Omar Ndaw laf daal la woon ba muy ndaw mag ñi ñu wax loolo jaaraama yéen sunuy baay yi xàlle yoon wi bam rëy tegtal ko ndaw ñi bañ way nañ sant tey doy loo jaaraama yéen sunuy baay yi xàlle yoon wi bam rëy tegtal ko ndaw ñi bañ way nañ sant tey doy loo jaaraama yéen sunuy baay yi xàlle yoon wi bam rëy tegtal ko ndaw ñi bañ way nañ sant tey doy loo jaaraama yéen sunuy baay yi xàlle yoon wi bam rëy tegtal ko ndaw ñi bañ way nañ sant tey doy loo gëbante leen bu leen xaaj ku ngëp ci bés moyul xaaj di xaw faneen fu lay gaañ bu moom nga nañ doy loo jaaraama yéen sunuy baay yi xàlle yoon wi bam rëy tegtal ko ndaw ñi bañ way nañ sant tey doy loo gëbante leen bu leen xaaj ku ngëp ci bés moyul xaaj di xaw faneen fu lay gaañ bu moom nga nañ doy loo jaaraama yéen sunuy baay yi xàlle yoon wi bam rëy tegtal ko ndaw ñi bañ way nañ sant tey doy loo gëbante leen bu leen xaaj ku ngëp ci bés moyul xaaj
di xaw faneen fu lay gaañ bu moom gën nañ doyloo jaarama yéen suni baay yi xàlle yoon wi bam rëy tegtal ko ndaw ñi bañ way nañ sant tey doyloo nga bënte leen bu leen xaaj ku ngëb ci bas moyul xaaj di xaw faneen fu lay gaañ bu moom gën nañ doy li gis mu daan jëfoo jox nañ ko sëñ Basiiru Ndaw te doy na waa Daaru ngir ngeen mën di jot mboolem xew-xew yi nga xam ne day xew fii ci Daaru Salaam El Hadji Omar Ndao ngeen mën di ko am direct ci YouTube bi da ngeen di abonné ci seen bi di TVKBN te bu leen fàttee bës cloche bi te di aimé vidéo yi te di ko partagé. Muhammad